dolleeti sunu cofeel ak sunu ngëm ak sunu xam ci moom. kon loola day gën a dëgëraatal sunu taalube ci wax ji nga xam ni wax na ko te ñu ko ci ndokkeel bu baax ñaan Sëriñ Saaliwu gën ku koo man loo te gën a dolli ab xam-xamam dolli fasaaxam gën noo dolli it ak dégg ban mën a taataan tey jariñoo li ni taataan ndax kat wéetug sëriñ bi la doon waxtaane te xam nga ni baat boobu mu doon waxtaane ni ma ko waxee la baat boobu rek mooy Sëriñ Tuubaa buñ dee wax Sëriñ Tuubaa baat boobu la ndax loolu moo ko waxal boppam li tax may Sëriñ Tuubaa mooy xabli bi xaqi qul huwallaahu ahad xibaati fardin xayri muxnin multaxat. Sëriñ Tuubaa dani wéet moom melaw yàlla te loolu leer na suñ boroom itam bàyyiwul kenn di ko waxalug wéetam moo ko waxal boppam wéet na ba wax ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samihul bashir. dama wéet ki sama lépp ba dara lu nuroog man amul man daal li ma doon man rekk a ko doon moo tax falaa tadriboo lillahi lamsaala inna allaha yaxlamu wa antum la taalamuun. bu leen may jéema misaale dara ndax lu ngeen ma jéema misaale loolu mënumaa misaal ndax loolu wuute na ak man. moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa kullu ma yaqturu bi baali ahad nee na fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Sëriñ Tuubaa nee na lu tàbbi ci xolu nit rek ci xelum nit lu mu mën a doon loo xam ne loola jox na ko ni yàlla loolu lay nuru ci aw meloom baa ci jëmmam baa ci la mu doon. Sëriñ Tuubaa nee na xamal ne yàlla waroon ak loola yàlla wuute na ak loola. kon daa wuuteeg ñépp ci lépp wuuteeg fépp ci lépp. loola it mu daal kuy fësal ci saar woowu Sëriñ Tuubaa wax léegi muy qul huwallaahu ahad nga xam ne da cay leeral ni mu wéetee ngi mu doone kenn doon lenn di lépp tàmbalee ko ca huwaam ja nga xam ne la non manifestation l'absolu la teg ci allahum ja nga xam ne mooy première manifestation l'absolu daal di ñëw ci al ahad teg ci allahu samad nga xam ne allahu ahad moom lañ tuddee malakut mu daal di ñëw ci allahu samad nga xam ne moom lañ tuddee jabaroot daal di ñëw ci lam yalit walam yulad nga xam ne xaalamu shifaat la daal di ñëw ci walam yàkkun loo ko fan ahad muy xaalamu naasut nga xam ni loolee lépp mooy feeñu yàlla yi jot a am te foofu rek la yem ca ba mu dara feeñugul ba ci ak feeñam fii ak faawu nga xam ne daa boole asaliya ana daaima ak abadiya mooy ba dara xewagul ak li féeg daraa ngi xew ak bu dara xewatul foofu fépp ak wéetam la cay wane. Sëriñ Tuubaa daal ne yàlla moo mu wéete foofu wéete noonu moo ma dogal ca wéetam ga lu ma wéetal lool duma ko nuroo kenn yooyee samay jëf du benn du ko tollanti su ma ko jëfee kenn du ko man yooyee lu ma ca wax kàddu googu maa koy njëkk a wax bu ma ko waxaatee ku dul man mënu koo tollantiwaat te muy dëgg yooyee lu ma ca feeñal itam day fekk kenn mësu koo feeñal te kenn dudu ko feeñalati ndax wax naa ne baatu bu wéet baatu wolof la wéet mooy loo fekkul kenn te kenn fekku la ci ndax loo fekk kenn wéetoo ca ndax la la ca téye wéet mooy la nga ca fekk ndax ñooña nga wéttali si baa kooka waaye soo ca yàggee ban fekk la ca rek wéet amatul ndax la la ca fekk baa kala ca fekk moo la wéttali si kon wéet mooy loo xam ne cundum rek yow rek kenn du la ca fekk te fekkoo ca kenn. Sëriñ Tuubaa ni yàlla moom woowu melo moo ma dogal ca meloom woowee wéetal ma ca man Sëriñ Tuubaa ci samay jëf samay wax sama feeñal ak samay mbir daal ni xibaati fardin baatu farid muy fardu turu yàlla la aji wéet ji mu ni ca la ma defale nag xibaati fardin xayri muxnil multaxat kon baatu wéet mooy Sëriñ Tuubaa looloo tax mu waxaat ko fa nee na subhaana bil mulki subhaana man bil mulki xat tafarrada wa qaadali maa qaadali wa afrada gis nga tafarrada mi ngi jóge ci baatu fardu wa afrada mi ngi jóge ci baatu fardu muy baatu aji wéet ji muy sun borom moo tax Sëriñ Tuubaa ne tudd naa seetlu buur bi nga xam ni daa wéet ci lim doon ak nguuram gi kookee moo ma wéetal man Sëriñ Tuubaa wéetal koo xam ne damay wéet ci li ma doon faw ku yàlla wéetal na nga wéet moo tax wéetal Sëriñ Tuubaa gii nuy wax yàllaa ko njëkk a def ñëpp yàllaa njëkk a wéetal sëñ bi boo ko defee nag loolu tax mu waxal boppam ni kon nay lan bihi fii abadin an faridu kon man sama xàmmeekaay mooy sama wéet moo tax lépp loo gis Sëriñ Tuubaa def ko te mu nuroog luñ mus a def xamal ni feeñuwaay la ci moom waaye bokkut ak réalité bi la tax ñu naan Sëriñ Tuubaa lépp loo gis itam Sëriñ Tuubaa wax ko te ñu mas koo wax baa mu nuroog luñ fi waxoon xamal ni loola tamit wet la ci moom mooy manifestation la feeñuwaay la ci moom mooy ak wet la waaye bokkut ak réalité bii firi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa gi waaye lépp loo gis it Sëriñ Tuubaa feeñal ko
te njëkk bi mu ko feeñalee nuroo naak lu feeñoon loolee xamal ni itam ak wet la goo xam ne da cay feeñ ndax daa bari wet wax naa ko démb kon xamal ni ak wet da ca waaye àggagoo ci réalité sëriñ bi moo tax àgg ci sëriñ bi la jafe la boo ko defee nag kon yim fi indi te mësta xew mësta am te bu ñu ko xasee xewal dootul xew loolu mooy firi Sëriñ Tuubaa mooy firi wéetu Sëriñ Tuubaa gi bay wax Sëriñ Tuubaa loolay Sëriñ Tuubaa moo tax nag kon boobu tem ku ko jël yaa waxtaani Sëriñ Tuubaa léegi nag ci biir wéetam googu nag la def ñaari tànk mooy tànk ji mu tuddee tànku démbam ak tànk bi mu tuddee tànku tayam nga xam ni saa yu yeesee rek lu mujj rek mooy firi tànku tayam lam mujj mooy la ko jiitu mooy firi tànku démbam bu lay wax naa sama tay jone day gàccaal sama démb mooy wéetam gi moom Sëriñ Tuubaa yëfam yi li nga xam ni Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa gi lay firi bokkut ak yowoon yim yeesale lislaam ak yim dimbilee jaam ñi yi nga xam ni da koo defal mbindeef yi yu mel noonu kasa wa kasa extra extra yooyu ba tey yëfi sëñ bee waaye bokkut ak sëriñ bi nag yëfam yooyu nga xam ni mooy yi nga xam ni gan la ci àddina mosu fi am inna lasi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fihi fustu duuna lasi xuttali maa haasahu l qudama walam yakun liya maa yaatihi hijaabu lu fi waay mosa indi lu mu rëy nuroowut ak li ma yor amul lu ko misaal ca la jàlloon nga xam ni bind na ko fa bare bare am na faneen fu mu ne akramani hinda sawil idlaali waxaadalii maa xaabahan misaali yàlla moo ma teral moom mi nga xam ne moo ma boole woon ak tubaab bi ba ma àndeek tubaab bi sama teraanga yàlla da ko gën a fësal ci seen kanam fësal ko ci àddina yàlla moo mi nag moo ma jox ay bagage yu ma indi yooyu xaaba faddu na xaaba ump na xan misaali lu mel ni moom daa faddu mës sa am lu nuroog moom nga xam ni wax na ko fa bare yaquudu lil baaxi quyuban la tura fii abadin wa hinda xayri lan tura dafa wax ni bi may ñëw ci àddina dama fi indaale xuyuban ay xëybu xam nga xëybu mooy kumpa pluriel am mooy xuyub alxëybu benn rek la singulier la mufrad la boo ko defee pluriel nag jamu taksir lay taxawee mën naa taxaw jamu sàkkal saali waaye xuyub mooy ay xëybu yu bari mën naa ñëwee alxuyab mooy ni ñu koy tëggee bari na waaye Sëriñ Tuubaa dani du benn kumpa rek ay kumpa nag mooy lan lu kenn mësta xam kenn mësu koo gis kenn mësu koo def xel mësu caa yegg maanaam loolu daal kumpa jeexal nay wax xamee su ko gisee su ko Sëriñ Tuubaa nag ay kumpa laa fi indi yooyu laa turaa mësee su koo gis li xëyri ci kudul man ba noppi bu ma ko feeñalee lan turaa di su ko gisati fii abadin faw li xëyri ci kudul man ñaari taala dàq dani yi ma fi indi njëkk ma ko fii indi mësee su koo gis laa turaa fii abadin mësee su koo gis ci kenn li xëyri laa turaa mësee su koo gis li xëyri mu ñeel kudul man yooya njëkk ma koy feeñal kenn mësta gis kenn ku ko mës a feeñal lu fi waay mës a feeñal lu mu rëy lu mën a doon lu màgg bokkut ak yooya moom xuyóob la ay xëybu la ay kumpa la yooyooy Sëriñ Tuubaa nag daana te ba ma ko xasee feeñal itam lan turaa lam lu mu dàq du del si lam day dàq li weesu waaye lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun lan saa yu ko yàlla waxee lu mu dàq du del si lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum Sëriñ Tuubaa ne lan turaa diisi su ko gisati it waaw xanaa feeg temps sàngam buñ dee ba ca kanam ko am doolu ñëw ne mu ni fii abadin laa wax de ba faw abat addina ak alaaxira ak barsàq yépp ci la ba faw diisu ko gisaat li xëyri yi looloy Sëriñ Tuubaa bu ko defee nag kon du dañ ci di ko feeñal waaye moom moo koy feeñal ci tànki tayam ci waneen melo ci jeneen jëmm loolu tax Sëriñ Saaliwu bi mu dikkee bëgg a wane tànki tay Sëriñ Tuubaa ci mbiram moomu dani ma fas yéenee yeesal yoonu murit jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ña kooka dafa engagé Sëriñ Tuubaa mooy dafa wax turu Sëriñ Tuubaa wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa moom di kumpa ci àddina kon wéet mooy Sëriñ Tuubaa lim fekkul kenn du ko ci fekk tafaawu la moo tax Sëriñ Saaliwu bi mu dikkee itam lii mu feeñal te àddina mësu koo xam foofee mënu koo dugal ci lu dul mbirum Sëriñ Tuubaa mi amul tànk kanam mi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am waaye ay wet la wax naa ni Sëriñ Saaliwu wet yi mu jëfee moo wuute te foofu ku ko fa xàmmeewul moom lu ñëwati mën a koo xàmmee wetu doomi Sëriñ Tuubaa jeeg wetu xalifa ak Sëriñ Tuubaa gi wetu Sëriñ Tuubaam gi waaye wetu saaliha gi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa mu doon Sëriñ Saaliwu xam nga bokkut ak Sëriñ Saaliwu mu doon Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mu ko jëli ba ni may saaliha foofu mooy ñeenteelu wet gi waaye juróomeelu wet gi nag mooy saalihu jëm boppam jëfi boppam waaye lépp nag da nga koy dugal ci jëfi Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moo ne du ñaar lenn lanu waaye ay wet la bu ko defee kon
loolee nag mooy wéet gi foofa nag doo fa gis mukk jëf jëfa feeñ ju nuroo jëf ya woon moo tax bi mu dikkee ba ki sëriñ Béthio dafaa gën a piire foofu képp kuy jéem a atta loo xamoon baa loo déggoon baa di ko jéem a misaal ci téere ya woon doo jug ci gàkk ak gëlëm ndax xuyóob kay jeexal lay wax Sëriñ Tuubaa dane yooyu ay kumpa la àll seen yow mi ne bi la xëy bi sa yàlla da koo tagge ay gaay ñi nangoo gëm kumpa mooy gëm ko te doo ko xam kumpa mooy lu la ump nag jeexal lay wax doo ko xam mosoo koo gis kon ump na la moo tax fi muy gën a piiree saa su nekk mooy kumpa googu mu daan jëfee mooy di indi guleet Sëriñ Saliou dafa ñëw daal koy indee guleet ci Sëriñ Béthio noo xam ne mosu cee xewe mosunoo dégg mbaa yàlla mosunoo dégg kun jox maxarajan mosunoo dégg kun jox kun fayakoon mosuñoo dégg kun defal dawaamu sukkuri mosunoo dégg sa bëccëg bu ne mosunoo dégg ku la gis dama àggana ku la xam dama àggana permanent waaye mosunoo gis ku jébbalu ci yow am ngërëmul yàlla mosunoo dégg cantaakoon mbooloo mu toll ni minu ne nangam moo tax ak nii Sëriñ Béthio mel ak doxin wi mu yor boo ko defee nag ñi nga xam ne dañuy natte seenu gisin ak seenu xamin ci àndaar yan xamoon saa su nekk duñ jug ci dinu seppi ci fii ñii nag bokkuñ ci lislaam waaw wax nañ dëgg nag lii seen problème mooy àndaar yi ñuy nattee ci lislaam buñ ko nattee ba mu jeex duñ nu ca gis lu tax mooy ñun fan nu génnee kumpa la ndax comme ñoom ña ngay am ay nattukaay rek nattukaay yee ban ko amee xam ko rek la doonatul kumpa te fa Sëriñ Tuubaa génnee yëf yi kumpa la mooy lu kenn xamul la moo tax bu nattee ba noppi ne vraiment gars yi nekkuñ ci lislaam nañ leen ko baal ndax duñ ñu mën a gis fan ca nekk kumpa la bët du ko gis Sëriñ Saliou rek kay niital ab xol mu àgg ca waaye nag ñii natte sax ci liñ xamoon ci yoonu murit ñooñ sax dana natt ba noppi ne gars yi Cheikh Béthio yi niwun ci yoon wi ñee yàq yoon yi ñooñu it bay boog nu baal leen li tax mooy ñoom àndaar yi ni natte biñ ko xasee xam rek lu doonatul kumpa xam nga mbir bu ko kenn xamee rek doonatul kumpa waxuma la ak mbooloo yi xasa feeñ te Sëriñ Tuubaa feeñal ko ci yoon yi ba noppi léegi foofu kumpa jeex na fa ndax foofa musaahada la léegi dafa jóge ci xaalamul xëy bi ñëw ci xaalamu sahaada moo tax booy jàng téere yi jàngale sax affaire jinni yéeg yooyu dan day wax ne la jinne xamul kumpa waaye boo gisee nga mën a dem ci ñiy def yëf-yëfaan mu mel ne dalay wax say yëf ba nga tiit naan kii fu ma xamee wax sa tur wax sa sant wax lee la tax a jóg loola du jinne da koy xam déedéet da lay joxub affaire ne la wax ki sa soxla nga daal di wax lu ne nga tudd ko sama nangam bi daal ko koy jox biñ ko joxee nag léegi nag jinneem sa jinne moo koy informé jinneem boo ko waxutoon da ko xam waaye biñ ko xasee wax la génn ci xaalamul xëy bi mooy génn na ci kumpa ndax xas nga koo tudd kenn xam na ko mooy yow tudd ko ci leen la jox moo tax keneen gi da koy xam jinne gi da koy xam kon lu ma bëgg a wax foofu boo xasee ba kenn xam mbir rek doonatul kumpa moo tax kenn natt sax ci yoonu murid léeg-léeg mu génn nit ci parce que àndaar yam nii natte xam na ko xam-xam bi mu nii natte xam na ko jëf yam nii natte xam na ko yawoon yam nii natte xam na ko te Sëriñ Tuubaa mbiram mooy kumpa lu mës ta feeñ boo xasee ba feeñal la tànki ëllëg yi day indi lu mës ta feeñ saa su nekk guléet lay doon Sëriñ Saliou nag moo mujj feeñal fi Sëriñ Tuubaa te ba faaw mooy feeñal moo tax fi mu génnee Sëriñ Béthio foo ko natte doo ko gis foo ko natte da koy yées kon loolu ciy dimbali daal di xam ni mbirum Sëriñ Tuubaa àddina xamu ko xam-xam yëggu ca mbirum Sëriñ Tuubaa la tudd fii ak defagu ko kumpa lay doon ci ñëpp kenn da ko xam bu nga xasee ba def gu njëkk goog yi ci la tey ñëpp doog a amee ab xam-xam loola ma xasa def nag suy defaat du ko tullante day indi la neen lu yees lu ma sa xew moo tax saa su nekk lu yees yi xew ci yoon wi ci Sëriñ Béthio lay xewee lu tax Sëriñ Tuubaa ni ko sa mbir daa lëkkaloog mbirum Sëriñ Tuubaa fii ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem te mbir mi du taxaw te ci moom lay demee moo tax lii ku ko dégg daal di jariñu yàlla na ko gën a déggloo noo ngi ñaan waxtaan wi nu jariñoo ko yàlla doolu ubbi koom foofu laa ci daanale sama kàddu di ñaan Sëriñ Béthio yàgg fi te wér